koy rëbbee nag nga fexe ba jam ko foo xamee ne du dem du mën a demati waaw yow daal fexeel ba jàpp tan bi waaw waaye bu mu dee daal bu mu dee kon tan bi dund nga soxla waaw kay boo ko jàppee mu da rey di bismillah yi war a njëkk dëgg la waaw moom ngay jiital moo leen di booba ñemu medd boo jëlee tan bi boo ko reyee ba pare nga suqi ko ba nga xam ne yegg na ba mu set doo koy doo ko sànni de waaw boo dindee li nga xamee ne mooy liy salte ci moom nga dindi ko ba mu set nga raxas ko ba mu set ak ndox mu tàng ba mu set raxas ko ba mu set yaa ngi dégg nga def ko moom tan bi mais yow da nga koy lekk nag yow mi bëgg loolu yaa koy lekk yow bi nga xam ne yaa bëgg alal bëgg daraja bëgg yëkkati ko foo toll mbooloo mi wër la foo demit ak foo mënti def daal moom dañ naan yow mbir mi yow secret faale nii la affaire bi daal yow lañ lay wax macha te allah loxo yi tàlli rek boole si moom daal foo mu toll moom di daan mi dañ naan diw rek oustaz loolu am na solo waaw gaawal ñu ci te li ma lay wax ni sama papa moo ko jox taxaw naa cee dee de subhanallah di ma ne la assuré bi am dafa daal liggéey loo ca ban ba ca àll ba may goppi ay picc allahu ay akbar picc wax ba sama loxo yi di fut pour rek jot secret pour boobu rek mu jox ma ko allahu akbar nee naa la yow mi toog tey ci sa kaw lal waaw ñu lay jox secret bi xoolal loolu yàlla na yàlla barkeel amiin yaa rabbi. exil ñu bi incha allah boo paree boo ko suppee ba pare nga di ko lekk yow dong nag yaa xam waxtu yi nga koy defee nag mu dee suba gi nga ko def sa ndékki sa añ sa reer ba mu jeex daal léegi nag boo paree nga bul sànni yax yi doo ko sànni de da nga koy dajale yax yëpp nga dajale ko soo ko dajalee weer ko ba mu wow waaw nga boole yax yi ak donq ya nga jonqoom ya donq ya nga weeroon nga jël ko boole ko soo ko boolee dëbb ko ba mu mokk nga boole ko curaay libaan waaw libaan moom bëri na foo dem mën nga faa gaa yi xam nañ ko bu wax waaw libaan nga koy booleel boo paree nga wut sa mboq mi leen gub bi moom mën nga ko dindi gub bi ci kaw mën nga ko dindi waa jëlal sunguf bi da ngay jël gub bi nga rocc ko ba mu des doom yi daal doom yi ba mu des doom yi rek waaw doom yi da nga koy boole aussi dëbb ko boole ko saafara bële waaw di ko sangoo ba pare nag kon léegi boo jëlee dunq yi baal ma tuuti rek boo jëlee dunq yi ak yax yi da nga koy boole ak liibaan nga def ko xooj ko muy saafara mu ngoo nga jël mboq boo xam dinañ gubbi ba mu set nga dëbb mboq moom nga boole ko ca saafara mu ngoo exil oustaz waaw xam nga du jeex man ngaa tibb rek def ci si saafara bi waaw li des da nga koy suuroo waaw lii ngay sangu lii ngay suuroo li nga baax li ma la léegi foofu leeral ñu maanaam bu fekkente ni da nga jël dung yi waaw ak yax yi waaw nga mélange ko noonu ba pare waaw def ci libaan da ngay loolu ngay xaaj wala mboq ba kase ngay xaaj déedéet loolu ngay boole lépp da ngay boole lépp ak mboq beeg lépp ak mboq beeg yëpp nga xaaj ko kon ñaari xaaj waaw lenn luy suuroo la leen di lay léegi nga sangoo xooj ko di ko sangoo di ko sangoo leer na moom ngay def di ko suuroo bii nga def ko di ko sangoo macha allah moom ngay def waaye incha allah bu neexee yàlla da ngay gis moom lu lay yéem sax loolu de la ñu wax xam-xam bu ñuul te gars yi tam nañ di wax ne xam-xam bu bi nag ñuul beneen nag bopp bi si jëmi boppam bopp bi bopp tan bi si jëmi boppam yaa ngi may dégg bu baax bu baax sax waaw bopp tan bi am na garab bu ñuy wax xom-xom xom-xom waaw day sax ci àll bi moom ngay jël boole koog libaan waaw kii ko morso bu weex nga koy ëwee nga ëw bopp bi ak morso bu weex waaw fekk boole nga ko xom-xom ak libaan waaw bu nga ëwee ko morso bu weex di ko def sa ron njegenaay sa njegenaay waaw njegenaay ci ron bi nga koy def di ko fanaanoon di wedd yaa xabiiru am ngay wedd yaa xabiiru ñaata yaa xabiiru ngay wedd adadu mu jiibu muy 55 waaw ngay wedd yaa xabiiru macha allah moom koy loo taw a xamul ci yow wala nga xam ne seetlu wala seetlu la kon daal oustaz fu mu ne nii tam daal jox nga ñaari secret waaw benn ba mooy na nga koy jëfandikoo fexe ba jàpp ko te du dee nga butti ko génn yi ci biir raxas ko mu set togg ko
ginnaaw boo ko jëfandikoo pare nga jël yax yi ak dunq yi nga boole ko ak liibaan ak mboq def ko ñaari xaaj bii looy suuroo bii lay sango oustaz nee na soo foo jaar di nga am alal incha allah nee na waaye boo fa jógee nga jël bopp bi nga boole ko xom-xom ak liibaan ëw ko ci morso bu weex daal di koy teg sa suufu njaganaay di wér di yaa xabiiru adadu mu jéebu muy 55 dara du la të macha allah di nga xam lépp loolu for na Seydina Mouhamed ñëwal ñu incha allah ci loolu waaw bu dee comme gars yi dañuy faral di wax naan kii suru xaalis am na wala amul mais nag dafa am ñu koy weddi mais ñooñu xam nga moo tax ñu koy weddi ndax dafa am ñoo xam ni mën nañoo yor rek secret xaalis mais ñoom duñ ko def waaw mais day am de mais xam nga lu ñuy bañ dañuy bañ pour sañu genre ñun ndaw ñi suñ ko amee ñu bañ a liggéey ndax xam nga suru xaalis si genre ñun ñii su fekkoon am nañ ko dëgg bu la ko xamee dëgg doo liggéey doo jàng dëgg nga la toog dafa am xaalis loolu nag mooy problème bi moo taxit mag ñi ndig nëb naan am naa ñi naan amul mais lu am la nag caatu daara jaa ngi wax de baax na daal waaw mais nag daal am na loo xam ne ñu indi leen si daal lu am solo si wàllu ubbeeku am daal ak wërsëg aywa bismillah mooy kii soo jëlee kii ren timin ren timin boo ko jëlee nga ak tamit nga ut kii mooy kii njambentaan xam nga njambentaan comme xaaxaam lay mel waaw tamit ñoom ñaar day boole mais bu nekk da nga koy def sunguf da nga fexe nga tëbb ko ba mu nekk sunguf ñaar nga boole leen nga faral di ko sóoroo incha allah suñu borom na lay yombal nga am xaalis sa waay yow mi waxu mag nga wax de ak tamit même tamit gis nga boo bindee faatixatu kitaab astafurlah kii bismillahi rahmaani rahim ngay bind 1111 moom nga koy bind soo ko bindee 1111 kii nga bind tamit suratu alam nasara bind ko tamit 70 nga koy bind nga def ko saafara ñaata yoon ngay bind faatixatu kitaab non faatixatu 1111 nga koy bind 1111 ngay bind ci faatixa waaw wala basmala waaw bismillahi rahmaani basmala bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ba muy 1111 waaw soo paree loo ci teg oustaz nga bind alam nasara ba saar ba jeex tap alam nashrah laka sadrak ba saar ba jeex nga bind ko 70 fois nga bind ko 70 kon 1111 ci basmala ak 70 alam nashrah waaw loo koy def boobu noppee kii léegi nga ut benn ren bu ñu naan reenu xalom reenu xaloom waaw ren boo demee ñu jaay garab xam nañ léegi soo utee léegi ren boobu nag da nga koy teg moog bind mi ngay boole mooy nga dem xam naa ci àll la nga dem ci dégg xam nga lu ñu naan dégg waaw dégg léegi comme ça boo duggee ci dégg bi ci diggi dégg ci digg bi ci diggi dégg bi léegi kii nga jël pot nga tànk foofu ci digg bi géej ci diggi dégg bi ngay tànk nga jël loolu nga boole leen ñoom ñaar nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah soo ko defee suñu borom na la yombal xaalis allahu akbar loolu foor na loolu moom lu wér la dégg moom xam naa ne surtout ñuy faral di dem ci kaw gi dinañ ko faral di gis waaw loolu lu wér la en général ndoxu taw bu fa daan des la wala sax fu dex daan jaar peut-être mu taxaw foofu la dégg daan faral di bëri lu muy am macha allah loolu for na donc boo defee fatiha boo defee basmala 1111 def alam nashrah 1111 non alam nashrah 70 ngay def 70 bee mooy 1111 bii di 70 nga boole koog ñax biñ naan kii non reenu alom nga koy reenu alom nga koy booleel boo demee ci dégg nga fexe ba dem ci digg ba nga tànk ci moom ngay defee ndox mi mélangé woo saafara bi oustaz nee na ko am di nga am ko amul tamit yow di nga am macha allah waaw kay xanaa nga joxaat beneen rek joxaat beneen incha allah kii moom pour kii la da nga koy sikkar moom bii zikkar la waaw da nga koy sikkar yéle sangu la waaye bii zikkar la kon joxe nga suur joxe nga sangu laa ngi joxe zikkar waaw bismillah mais bi yow da ngay bàyyi buñ julli gee ba pare boo jullee gee ba pare nga def astaghfirullah 100 fois boo defee 100 fois ba pare nga daal commencé nga def maalun ngay wax maalun waaw après nga teg ca miilun maylun mataxiilun samxiilun malilun mattaxiilun kaalin
kaalin nga def ko 111 baax na daal 111 loolu moom soo ko defee macha allah waaw président ne yaa ngi mel ni koy wax Kalidou de macha allah li ma wax ni wallahi soo ko defee semaine ni balaa kii si seen boobu nga ko def borom na la indi xéwal baax na xale bi jar na seet si de lu wér la yàlla xam na waaw macha allah loolu am na solo macha allah kon mbokk yi yéen a ko déggandoo seen bopp ci wàllum ubbeeku ak ci wàllum secret xaalis macha allah defe naa ne ku fi bëgg suuru jox nañ la loo suuroo tey ku ci bëgg zikkare jox nañ la loo zikkare koo xam ne tamit bëgg nga nee nga duma utiliser bindaguma alxuraan wala yooyu peut-être tayal nga ko wala sax mënoo bind alxuraan jox nañ la yu simple yoo xam ni ci wolof la fajub wolof looy utiliser pour am xaalis macha allah jox nañ la tamit sangu jox nañ la tamit yooyu jëfandikoo pour sa entreprise ak lu ci aju kon defe naa ni du ma ni doy na de ndax xam-xam du ma sa doy waaye macha allah li ngeen ci am xëy na dina daleen di lum xel yi ñu dem ba ci kanam incha allah waaw oustaz li may njëkk ñëw mooy li ma ciy teg mooy wàllu cat ndax ginnaaw bi ngeen joxee nit tamit li nga xam ne moo koy yombalal wërsëg li nga xam ni mooy tax wax dëgg yàlla ay poosam di diis léeg-léeg saa du ñàkk mu ànd ak ay làmmiñ mu ànd ak ay bët parce que yéen bi ne ne ku am ñu iñaane la waaye nag comme loolu am na lu koy yàq muy cat bëggoon naa daal vraiment ngeen wax ci surtout li jiitu mooy ngeen xamal nit ñi lan mooy cat Oustaz Murtada la ñuy wax ci cat asalaamaaleykum waaw Seydina Muhammad waaye cat de moom lu yéeme la cat làmmiñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen al aynu xaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu amoon dara luy jiitu ndogul yàlla mooy cat waaw ndax cat dafa xaw a foor lu tur waaw cat daanaka dina jàpp nit ki ba yow loolu la yow moom daanaka sa jor sa ngay takk gàllaaj moom sa noonu su la jàppee nii tànk di nuwoo ko ku bëgg a dal sa kaw moom waaw yow moom da ngay yombalal cat su la jàppee daanaka yow mu wàllu wërsëg moom dafa lay të waaw wàllu wërsëg dafa lay të te mboolem musiba tamit ak balaa bu ñëw rek daanaka day yomba dal sa kaw waaw cat day wàññi wërsëg day gàttal fan sax moom waaw mboolem jàngoro yi tamit macha allah cat su la jàppee tamit day yom sew mais képp koo xamante ni daal bëgg nga yàlla musal la si cat waaw muy làmmiñ ba kenn du lu mën a cat waaw nga të cat waaw loolu da ngeen bind la yastaxlifannahum su ma jum mi ngi si sóotu nuur waaw fukki xaraf la waaw la yastaxlifannahum nga bind 331 la yastaxlifannahum waaw moom nga bind soo noppee nag da ngay dem si nit ko xam ne togg na ba noppi ba yàq su yàqee nag léew na da ngay gaantu balaa muy sedd rek nga gaantu jël saafara sa sotti ko si cin ba nga bàyyi nag ba mu sedd su seddee nag nga boole si daqaar nii segg ko mu set neen soo nga naan si ba sa biir fees après nga door a sangoo lu si des neen soo ko defee mbooleem cat bu nekkoon si sa yaram neen di nga ko tundox mu génn ba pare tamit di nga tëj cat macha allah waaw loolu koy saf-saf ngay def saf moom nga fekk cin boo xam ne ñu ngi soog a yat ñu ngi soog a yekk nga jégal ma nga daal di si sotti saafara ga pour mu seddal ko boo noppee nga jël jàmb ci daqaar loolu day saf na macha allah léegi nag oustaz comme ni mu ko waxee la yastaxlifannahum ngay bind yow ngi déglu la yastaxlifannahum ngay bind 331 nga koy bind soo noppee saafara bi ngay jël nga fekk ki yàq ci saasi bul bàyyi ba cin bi sedd de ki yàq ci saasi ngay ñëw nga xëpp ca saafara bi nga yor bu ko defee mu seddal ko ginnaaw loolu nga récupérer ndox moomu nga jëmb ci daqaar ba mu saf nga naan ci ba sa biir fees nga sangoo li ci des nee na macha allah di nga ko tuur ndox te cat dina la të macha allah même tamit soo bindee tamit sootul alam tara kay surtout fiil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil moo ngoog nag lii nag moom fukki miim la su ma juumul li alam tara ba naa si fukki miim la am tara ba naa si fukki saar la waaw léegi saar bu nekk da nga ko jël dugal ko si biir si benn miim alam tara ba naa si jeex soo noppi daal di bind wa yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin su ma juumul moo nekk dernière ay si sootu noonu waaw loolu nga bind juróom-ñaari yoon la nga koy bind soo noppi daal di jël juróom-ñaari lañ set tàngal ko ba mu tàng daf ko si saafara si moom nag da nga koy sangoon nag
9 jours wala 14 jours moom koy sangoo ndax cat gaaw te dañ ci yaram. waaw soo ko defee moom yow jamono jooju nga jékki-jékki gis yow sa bët yi commencé mel lu génne ay laas nii. sa yaram mel lu xayo xasal soo gisee noonu rek. wala mu génne ay genre picc rek. xam ni cat bi muy commencé set sa yow. macha allah macha allah su ma la ko tënkalee yow mbokk mi oustaz nee na alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin makul saar bii nii fukki miim la am te nee na boo xoolee saar boobu ak xul a'uuzu bi rabbin naasi fukki saar la léegi nee na miim bu nekk ci saar boobu noonu da nga koy ubbi yaatal ko xam naa nag bindu yu rëy lay doon nga dugal ci benn saar di dem miim boo ubbi dugal ci benn saar miim boo ubbi dugal ci benn saar noonu ngay doxee di doxee ba mu jeex incha allah nee na nga daal di wut lañset ñaata lañset ngay wut oustaz juróomi ñaari lañset nga boole ko juróomi ñaari lañset yooyu nga daal di koy xooj sangoo ko oustaz nee na comme cat gaawul dañ nga sangoo ko ba 9 jours nee na incha allah cat dina teqali ko yow oustaz bi yoon dama koy may tuuti ma jël caat su ma jëlee caat ñëwaat ci yow caat ni nga duggee léegi saf na duggaatal ma dugg bu saf ma dégg waaw ci wàllu cat bu dee moom si wàllu cat moom cat lu bëri lu koy waral mooy nit koo xam ni da nga ñeme bët nit ku ñeme bët waaw en général ñooñu lay dal oustaz nit ku ñeme bët mooy kan mooy nit koo xam ni foo romb duñ ko gis tamit comme ça soo ko fekkee mu toog fii nii mën nga dem ba France boo ñaaree nga koy fekk koo xam ne daal dafa bëgg gis leen ma waaw koo xam daal foo toll daal moom foo romb daal foo bët waaw ak tamit même tamit koo xam ni day faral di nekk ci mbooloo di ëpp kàddu tamit loolu tamit day indi cat waaw maanaam am na koo xam ne moom sax wutu ko faat ndax dafa nekk ci booloo di jiite rek waaye ay kaddu moo ko topp ak ay bët daal waaw mais xam nga dafa am ñoo xam dañoo mën a kii dañuy waneew tamit dëgg la day tax mooy gis leen ma wallaay waaw léegi moom bu dee kii bu dee cat moom man daal lu mu ci xam lu wér moom mooy Fatiha boobu ak wéy nii daal Fatiha wa in yakaadu alladina kafaru moom laa ci xam lu wér baax na daal ndax kii da ngay bind daal surtout Fatiha ngay bind chaque aaya nga teg ko wéy nii daal yakaadu moom ba aaya ba jeex soo paree mu da ngay ut na xasum xay ngay boole xasum xay ngay booleeg saafara xasum xay ngay booleeg saafara bi nga faral di ko sangoo mais nag lu si bëri nit ñi dañ naan da nga koy sangoo 7 jours 7 jours wala fukki fan ak ñeent waaw yooyu yëpp baax na 7 jours baax na fukki fan ak ñeent kon yow jëlal Fatiha oustaz nee na boo jëlee Fatiha ginnaaw aaya bu nekk ci Fatiha bi bindal wa in yakaadu alladina kafaru la yadlixuunaka bi absaarihim lamma samicu zikra wa yaxuluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin boo ko defee ba mu jeex oustaz nee na nga xooj ko ak xasum xay boo ko xoojee ak xasum xay juróom-ñaari fan baax na ci sangu bi waaye tamit 14 jours muy fukk ak ñeent baax na ci sangu bi mais nag soo mënee bala nga kaa sangoo nga buux ci nee na nga guux ci balaa nga koy sangoo waaw nga naan ci lu gis nga doo koy sangoo d'accord waaw loolu moom lu wér la xam naa ni ñu am estomac ñu guux ci nànk rek ndax comme xay bi dafa xaw a weex waaw nga dëgg waaw loolu day xaw a macha allah am na solo oustaz Fallou ñëwal ma yow tamit intervention bu am solo ci wàllu cat waaw cat day man ci li may wax moo gën a garaaw liggéey moo gën a garaaw liggéey waaw cat oustaz moo gën a garaaw liggéey yóbbu nga fi di de waaw ndax dama gis ñoo xam ne tuumaal nañ sax seeni xarit waaw ci wàllu ne leen dal ñu tuumaal ci seeni xarit ak seeni nit ak seeni bokk seeni àndandoo ne ñoo leen ko teg waaw ñoo leen liggéey ñoo leen def nii exactement biñ ñëwee xool ko ndeke cata leen jàpp te mujj nañ dem ba paralysé mënatuñ dox sax te cat moo leen jàpp ñu ne ñu yaakaar dañ leen liggéey ba tuumaal ci ay nit ñu xam mais biñ ñëwee xool ko boo xoolaat ko ñu xam ne kii cat moo ko jàpp waaw wallahi waaw ndax ki nga xam ne du nëbb ay mbiram lu mu bëgg a def ñëpp xam ko fu lu mu xam ne rek bëgg na see yëngu dina fexe ba ñëpp xam ko ñëpp yëg ko ku ñu xam fu nga jëm doo yegg dëgg la waay ku ñu xam fa nga jëm doo yegg imaam day Cheikh Tidiane Niang day wax ni moom day fu mu jaar moo gën fuuf kii fu mu jëm tamit lu wér nit dafa nëbbu dëgg la dangaa nëbbu say mbir wallahi waaye ne fàng loolu baaxul déedéet wallahi baaxul ak fu ñu wëlbati ko rek teg la bët
fu mu bëgg ko rek gis la nit war na ko moytandiku waaw wallahi ba am na benn ndaw soo xamee ne amul lu ñàkkul ci moom ci xaalis moom it mbuur entré na hôpital lu ne daj nañ ko waaw opéré yaram bi lu ne ñu daj ko ba mujj gi ñu ne ko mënatuñ koo opéré bi ñëwee xool ko ndeka cat ak a jàpp allahu akbar ndeka cat ak a jàpp yàlla nañ ci yàlla musal man bi ma ko njëkkee defal garab fekk fii ween bi fii ci suuf côté bi fii ci poqataan bi mi ngi def benn taab gis nga bi ma ko joxee sangatu cat bi mu ko defee uniquement sama doom la attaqué ci sama doom bu ndaw sama cat xanaa oustaz ko daf la ñàkkoon weexal non weexoon na sax mais affaire ba moo garaawoon allahu akbar kooku daa bëri woon ay mbir bëri woon ay dugg-dugg kon nag ñaan bëri na risque de lool sax laa ilaha ma ne ko lool sax lool subhanallah waaye daal macha allah fu ngeen mën macha allah tabarakallah yàlla def na ci sutura alhamdulilah rabbil alamin waaw cet moom moo xam mariage la ñu togg ay ñam moo xam ni ñu koy waxee ci ngénte la ñu togg ay ñam moo xam ay jàng la ñu togg ay ñam teg raxasu yi raxasu yi ba ñëpp raxasu ñëpp raxasu nga yow raxasu nga sax ñëpp raxasu nañ ngay xool nga dem tànq ca raxasu ma waaw xam nga mënoo jël lépp déedéet waaw nga tànq ca boo ca tànqee wut fukki xeeru béton ak benn waaw fukki xeeru béton ak benn moom ngay wut fukki puso ak benn nga wut ndoxum géej waaw boole ko ci xeer yi nag da nga koy tàngal waaw da ngay tàngal xeer yi ba mu tàng nga sànni ko si biir kii bi safara bi ndox mi daal bu doon xal mu mel ne da nga ko cay fay waaw da ko cee fay gis nga noonu mu fayee noonu loolu lay dindee cet bi dëgg la mooy bi ngay boolee ndoxum géej mi ak raxasu mi ak fukki xeeru béton yi ak benn ak fukki puso yi ak benn ba pare nag mu ko sangoo ko fukki fan ak benn bu ko neexee moom ak i jabootam yëpp ñu sango ci incha allah cet na ko dégg macha allah man xam nga lu ma neex tey ci plateau bi mooy bu ma kii indilee sikkër kii indil ma lu ñu war a bind sango kii indil ma lu simple loo xam ne mi ngi ko teg ci ay tetal macha allah loolu mooy xam-xam xam-xam day varié nit ñi da nga leen ni des fois nga defal leen lu jàppandal yombalal leen waaw lu jàppandal ay oustaz Fallou Diouf loo xam ne mën nañ jug rek dem wuti ka waaw mais am na ci loo xam ne day xat-xat ci ñoom dëgg la duñ ko xaw a man dëgg la moo tax da ngay boole bu wolof bi ak bu alxuraan bi yëpp jàmb tafaate ji musa macha allah koy doxale macha allah ah loolu foor na ah sama sëriñ man damaa namm sa intervention sëriñ Maguette Diop Jinne dama la namm nag personnellement yow xam nga ko sax yëg nga ni yow fi nga toog ni man Mouhamed Chérif Diagne namm naa la lool macha allah sëriñ Pape Ousmane ñu ngi koy nuyu bu baax sëriñ Abibou Seck Codé Ba sëriñ Assane Sow sëriñ Assane Diagne professeur Yatma da ngaa wéetal fii yow sama seex nga macha allah il faut ñuy jege yantoo courant bi daw ci ñu diggante il faut Cheikh Giro ñu ngi lay bëggee bu baax a baax macha allah oustaz Babacar Niang yow tamit ñu ngi lay bëggee macha allah waaye oustaz kon cata ngi noonu ubbeekoo ngi noonu xanaa benn mbir boo xam ni mbir bu simple rek mooy que ni fatihatul kitab xam nga bur yàlla dafa wax ma faratna fi kitabi min shay mu ni sama téere bii de alquran bàyyiwuma ci dara donc képp ku jéggi alquran nga neen ah xamal ne yàlla nee na moom bàyyiwul dara ci alquran comme fatihatul kitab ce n'est pas du hasard chaque jour booy julli nga jàng fatiha chaque jour léegi xoolal ñaata fatiha la ñuy jàng ak ci àdduna bi ñaata personne ñooy jàng fatiha te du la wàcc mukk ba keroog ngay sàng suuf kon fatiha loolu doyoon na ni ko imam di waxee pour ñun ñëpp ñuy xalaat kon fatiha na la toy suñu borom gis nga boo jëlee fatiha tey ji dama lay wax secret boo xam ne ñaari volet yëpp lay dox ci ubbeeku lay dox moo xam secret xaalis la ak ci cat ñaar yim ci fekk yëpp problème boobu ku ci am problème da koy faj muy 41 fatiha bu ñu la ko bindalee dafa simple nañ la bindal 41 fatiha nga xooj ko nga def si parfum bu la neex moo xam misk la moo xam parfum bu la neex boole kook moom ci dem ci saafara boo defee loolu dafay ànd ak sarax bu muy àndal sarax bi mooy kilo guro fexeel ba nañ la ko mélangeel bu xonq ak bu weex
buñ la mélangé lee guro bi bu xonq ak bu weex nga boole ci liibaru tàndarma ca jàkka ja nga koy yóbbu kañ nga koy yóbbu mu ne alxamis nga koy yóbbu alxamis ci ginnaaw julli takkusaan boo ko joxee imam baax na boo ko joxee naayam baax na boo ko tegee tamit ca kanamu jàkka ja kay jiite fa muy féetee tamit baax na loolu ngay génnee ba pare balaa ngay commencé saafara bi nag guddi aljuma boobu nga ko war a commencé sangoo waroo arrêté tant que jeexul bu jeexee nag tabaarakallah loolu bis boo ko defee ku am yow nga am ku amul tamit yow nga am incha allahu taala oustaz ñu daal di dugg rek ci feebar yi maintenant parce que wax dëgg yàlla am neex na lool waaye nag boo amee te wéeroo tamit daanaka du ko xaw a jaar macha allah feebar yi surtout bi ñu interpellé sànq ni nañ ci wax mooy ndoxum siti ndoxum siti oustaz boobu question au choix la ku mu neex rek ku bëgg wax ci ndoxum siti ma jox la wala ma désigné ah d'accord oustaz ne naa ko defaat tour de table sama oustaz macha allah Murtada mooy Mouhamadul Murtada Gueye ak Tijaniya loolu leer na indil ñu macha allah li ñuy baaxee ci ndoxum siti waaw ndox siti tam am na ñu naan mooy ndeyu jàngoro yi ndoxum siti mooy ndeyu jàngoro yi waaw kay lu waxee si xadis ne xubbu dunya rësul xataaya ne bëgg àdduna mooy ndeyu ñaawteef yi moom ngoog nag waaye am na ñu ne tamit macha allah ndox siti tamit mooy ndeyu jàngoro yi allahu akbar ndox siti bokk na si ay symptômes maanaam ay manifestation lu muy lii si ay nit feeñee si doomu aadama waa daanaka day lakk we moom ndoxum siti waaw moom jàngoro yuy dox la waaw moom dafay law kon caxat lu muy lawee ak xaal yooyu noonu moom noonu lay lawee moom si cëri ah kon loolu baaxul de waaw dina tamit lëndëmal bët ndox siti dina dem ba jàpp sa ndigg te gis dégg naa benn góor neen lu si gën a bon nag mooy su demee ba nga xamante ne dafay jël sa ndoxu sa diw yaxi waaw ba nga xamante ne sa yax dafay fënax kon ndoxum siti dina egg foofu oustaz waaw dafay dem ba day xëcc sa diw yax yax dafay am liquide fa ne bu baax sax loolu nag su demee nag ba xëcc ko nag daanaka nag yow nag alko nga na faf allahu akbar tànk yu ruux moom dootu dañet si yow wala balaa mu dañ si yomb daal da macha allah ndox siti tamit dafay wàññi alquwa si góor xuwa mooy maanaam kàttan daal waaw ndox siti ci néeg ba ndox siti dina tax ba yow sa ndox du baax day yàq ndoxu góor daal nag day yàq ndoxu góor dafay surtout maanaam su demee nag ba lakk nag yow sa waay yoor yi si suuf dem ba yow soo ko laalee day seddu guy am ñoo xam ne su ko laalee day seddu guy ba pare nag day booyloo fu muy nekk waaw léegi nag ma joxee benn faj bu yomb loo xam ne si ndox siti la yomb la sax daanaka da ngay jël ñetti kaasu ndoxu limon ñetti kaasu ndoxu limon dool si ñetti kaasu ndox rek jël ñaari loxo yi xobi ngay jaan daal di ko baxalee ndox boobu di ko naan suba balaa ngaa lekk dara ak gannaaw añ ak gannaaw reer di ko naan par kaas kaasu lekk rek waaw ñetti kaasu ndoxum limon ngay jël ñetti kaasu ndoxu limon déglul bu baax yow ak ñetti kaasu ndox rek ndox faqat mutlaq ak ndoxum robinet kese wala ndox mi ngay naan nga tànk ci ñett mu fekk ci ñetti kaasu ndoxu limon yi waaw góori waay Thierno Makhtar Mbodj ak Mouhamadou Dia maa ngi leen nuyu wallaay macha allah Thierno Mbodj waaw kay Thierno Mbodj sama xarit bu baax la macha allah dëgg la nit ak nga di jël ñaari loxo yi xobi ngay jaan nga jël ñaari loxo xobi ngay jaan waaw kay loolu nga jël daal di ko baxalee loo ndox yooyu ma la wax nag d'accord nga di si naan nag kaas ataay bi baax na wala ndax kaas ataay bi rek baax na balaa ngay lekk dara ak añ gannaaw añ ak gannaaw réer di soo ko defee moom incha allah rabbi moom da nga koy traitement wu nag ndax ndox si neexut a faj dëgg la waaw di nga jël traitement di koy jël sa 1 litre bi si jeexee nga def ko ba muy 12 litres rek incha allah rabbi ndox si dina dëj d'accord kon oustaz nee na traitement bi 12 litres la war a doon moom ngoo waaw góor léegi baxal bu ne 1 litre la war a doon nee na da ngay jël ñetti kaas yoo xam ne ndoxu limon nga ci def maanaam da ngay natt ndoxu limon ba man ñetti kaas nga jël ndox kese nga natt ko ñett nga mélanger leen nga daal di natt kon wax na la bul compter de bul compter xobu ngee jaan yi waaye tibbal sa ñaari loxo ba mu fees nee na nga def ko ci nga toggee ko ba mu ñor nee na su ñoree nag ndox moomu fexeel mu mat 1 litre su matee 1 litre oustaz nee na wala mu ëpp ko sax waaye daal yow xamal ni 1 litre maanaam 12 litres mooy sa traitement boo xëyee balaa ngay lekk dara balaa ngay ndékki naan ci kaas oustaz nee na bu fekkente ni tamit añ nga ba noppi naan ci kaas
boo reeree ba noppi naan ci kaas boo toppee traitement bi incha allahu taala ndoxum siti dina tàqale ak yow. neexut a faj nag. loo ñuy dolli. ah si beneen si ndox siti wala nga bind aaya boobu nekk ci sóotu Ankabut. waaye jàppatul aaya boobu baax nag. mu ngi ne xam anal huy buyutul baytul Ankabut law kaanu ya'lamuun daal loolu la jeexee daal. léegi ñuy jàng daal. macha allah. ci sóotu Ankabut daal la nekk damaa teetul aaya bu baax. moom daal ngay bind ba'da kulli aayati fatiha nga bind aaya boobu. am na ñoo xam ne am na benn yoon boo xam ne dañ koy tomb nag ñett tomb si kaw ñett tomb si mais nag bii ma la wax man nii nga koy bindee rek. soo noppee daal di ko boole xasum xay. xasum xay nga koy boole di koy naan. macha allah moom tamit noonu la gaaw tamit si ndox si wax dëgg fa yàlla. xëy ñëwaat na comme xëy moom bëri na njëriñ. macha allah oustaz. bi yoon dikkal ñu ci wàllu ndoxum siti. oustaz Fallou Diouf. ñëwal ñu ci ndoxum siti incha allah. ndoxum siti moom. bëri na jàngoro yu ñuy wax. fekk mi ngi jógee ci moom. mi ngi jógee ci ndoxum siti mi ngi jógee ci ndoxum siti. waaw ki nga xamee ne dafa amee ndoxum siti. na ma moytu lii. suppame bu bari. yow daal kon da nga ñëw. ngay dànkaafu ki nga xam ni. am na ndoxum siti. waaw loo xam ni bu ko moytuwul mën naa aggraver kaawam. donc lan la war a moytu oustaz. ndoxu mën na moytu suppame. suppame daf ko war a moytu. waaw di ko lekk. maanaam wartu ko lekk daal. waaw di ko moytu dara di ko wàññeeku. wala su ko bàyyiwul carrément tamit na ko wàññi lool. waaw. ak meew. ak meew men. meew benn bi. ay sama mbokki ña ngeen di ko wàññi. ci ki nga xam da ko am te bëggul mu yokk. waaw mu di ko moytandiku muy meew. Abdoulaye Fall maa ngi lay di ko nuyu moytu. jëlal loolu secret Fall xam naa du yomb appliqué. nee na nga moytu suppame moytu meew. waaw moytandiku yooyu. ak chocolat bii ngay gis nii. chocolat bii ngay gis nii. waaw. macha allah ci cadre faj la ñuy wax. dëgg la. waaw. dingatuñ benn usine waaye nag dañuy wax ci cadre feebar. déet la koy tax a toog de. waaw bu soo fajtalul nit ñi mere la. mi ngi noonu. bismillah. waaw. gis nga ginaar bii. ginaar laa wax de. ginaar mel ni ginaar mel ni mii. moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la. waaye nag ki nga koy jox. bu mu xam ne moom la. bu mu xam ni ginaar la. waaw bu mu xam ne moom la li nga koy jox bu mu ko xam. su ko xamee rek la ko doon faj dootu ko jëriñ. déedéet dañ leen di joxal bu jàppandal rek. gis nga su ginaar mu bëri na lu may dox ba si yàgg mu neefare. waaw na mu dem douce daal. waaw mais nag yu wow ya. bu wow ba. moom ngay jël. soo ko jëlee nga xooj ko. soo ko xoojee. après nga segg ka. boo ko seggee nga def ko ci bidon 1 litre yi. nga di ko naan par kaas. da koy dindi rapidement. kii bi. kii bi mais nag ki nga koy jox du ko xam ne. waaw dégg nga baale ma du ko xam. man kay incha allah man fas yéene xam ni lii moom neefere ginaar nañ ma jox ginaar gi. ginaar gi lay gën a tàmm. waaye macha allah oustaz nee na kon ginaar. dem kër gi mu dem kër. boo bàyyee ba mu wow boo foree boobu. nga def ko ci butéel. butéel boo xam ne ñaata litre la. 1 litre rek. 1 litre. nga def ci ndox. nga ci naan par kaas. oustaz ne loolu traitement bu gaaw la ci ndoxum siti. macha allah ba tey tànk yi si jëmi boppam. tànk ginaar. parce que am na si ñoo xamee ne bu ñuy lekk ginaar dañuy sànni tànk yi mooy tànk yi amee ne waa Cintoor noonu. lu weer waaw lu bëri dañ koy jël di ko sànni. dëgg la. waaw te pourtant boobu noonu la baaxee. noonu la baaxee moom nga dajale ko yooyu. ci ndoxum siti wala ci ndoxum siti. ndoxum siti laa lay wax de ci laa nekk ba léegi. allahu akbar. nga lii ko taxas ko ba mu set. nga xoos ko ba mu set. nga baxal ko ba mu ñëw def ko ci suppu. naan ci ñeex bi lekk ci kii bi noonu. subhanallah noonu la baaxee si siti moom it. saa dafa mel ne yëf yi sax dafa mujj neex de. déet dañ ko xam. macha allah. li ñuy def dañuy wax dañ ko xam. dëgg la. xam nga des fois nit sax wax la téléphone la ci feebar. dégg nga. man lii ma dal. yow uniquement nga koy defar garab bi nga xam ne lii ko dal rek. yow da nga xam inconvénients yi ca topp. dëgg la. ba boo ko defaree boo composé ko ba defaree ko ba ñëw di ko jox. boo toogee moom rek uniquement. te soo commencé la wax de man de lii nangam ak nangam nga ne ko man de bu may liggéey man lii laa gis li mu ne exactement loola la. moo tax ma ne nit buy faj. war naa xam. li muy faj lan la. dëgg la. sama papa doon wax ne. lépp looy def na nga ko xam na nga ko man wér na. li mooy ak dëgg. bu leen nee nangam moo ma dal. yow lu mu la wax noonu. bala nga yëkkati garab boobu di ko jox. xawal inconvénients yi ca nekk ba pare. dëgg la parce que am na yeneen yu ca làqatu yoo xam ne moom du ko xam. mais yow gëstu ko ba xam ka. tey dama ko wax benn si ndaw mu ne ma ba nga ma laajee sama turu yaay rek.
ba ma la waxee sama tur nga wax ma nga laaj ma si turu yàlla boobu laa xam ne doo ma jox garab te seetoo ko. loolu kenn du ko def. dëgg la bala ngaa faj malade da nga koy testé. mbir de da nga koy xool. foog nga xool ko. dëgg la. da nga koy xool kii ba xam ne dañ ma war a ji moo jiitu. waaw mu ngoog. def ko diagnostic ba pare. macha allah xool yi ko ay état yi ko daj yëpp. bon ko soog a jël nag liggéey nag jox ko. moo tax uniquement boo ko defee rek boo toogee moom rek. def naa la man de nii la may def ak naa nga ne nga ma nga ci biir. jeex na mu jox la loxo kon ma ngay liggéey. macha allah kon oustaz foofu jox na leen fa ñaari secret. benn bi ci neefere ginaar bi beneen ba tam ci tànk ginaar gi. donc moom ci ginaar am nga ñaar bu fekkente ni neefere bi jël nga ko nee na nga xooj ko. nga koy naan par kaas dina la traiter sa ndoxum siti boobu. waaye aussi bu fekkente ni tànk yi jël nga ko xoos ko ba mu set nga supp ko boo ko jëfandikoo tamit baax na trop ci ndoxum siti macha allah damay jëlaat caat rek. waaw oustaz Mouhamed Niang. ni ngay duggee neex na ma ñëwal ci wàllu ndoxum siti incha allah. waaw ndox si deet balaa ma cee ñëw. dama bëgg a dëggal Diouf lu mu wax. ndax kii li nga doomu aadama yi dem ci sëriñ. nañ def naan. waaw ndax da ngay dem ci sëriñ. mun la da ngay ut reen nangam ak reen nangam nga boole ko naan. te yow ndax am na reen yoo xam ni dafa am dose bi su ëppee mun na la gaañ. dëgg la waaw te nag xam nga dafa am am na sëñ yoo xam ne yooyu xamuñu ci dara. wallaahi ñooñu daal xam nga loolu xam nuñu def dañuy dégg naan reen bi day faj lii reen bi day faj lii. te ñoom duñu xam reen bi ba xam day gaañe wala du gaañe. waaw da nga siy gis firnde. waaw. léegi saa sëriñ bu ni néew da ngay koy boole da nga koy xooj ak. takk boo xam ni. boole na ci juróom-ñaari bantu reenu poftan. waaw te loolu. te fekk reenu poftan. waaw boo ci xoojee lu ëpp. doomu gerte. te bu xooj ba yàggee soo ko naanee mu yóbbu la barsàq. waaw kon kooku li muy wax xamu ci lu bëri. waaw loolu dëgg la. loolu lu wér la kay. lu wér la bisimilah ñëwoon ñu ci ndoxum siti bi. léegi ndox siti léegi kii boo jëlee kii boo bindee suratul Fatiha kitaab. suratul ba mu jeex takk. moom ngay bind 111 nga koy bind. 111 Fatiha. waaw léegi soo paree nga teg ca qul huwallahu ahad ba saar ba jeex allahu samad ba mu jeex. lixlaas ñaata lixlaas ngay bind 33. 33 waaw 111 Fatiha 33 lixlaas. waaw boo paree. nga teg ca kii suratu Falaq. nga teg ci suratu Falaq. 33. 33 Falaq. boo paree. nga teg ca suratu Naas. ba mu jeex tàkk. fu mu jaar jëriñ moom tamit 33. allahu akbar. soo paree. da nga koy boole xasum looro nga koy boole. xasum looro. waaw xasum looro nga koy boole. léegi su ko defee. mu kii mu wut ndox. est-ce que yaa ngi dégg. mu wut ndox. waaw kii day ut mooy kii bideel Evian yooyu yu mag yooyu. bu dee Evian yu. waaw 20 litres wala yu 10 litres 10 litres yi mu lay ut. mu def ci ndox. 10 litres yi lay jël def ci ndox. waaw mu xojee ko kii yooyu. xoj ci saafara bi. waaw saafara bi ak reenu looro. ak reenu looro bi. waaw. mu saxoo ko di ko naan. mu koy naan. waaw incha allah suñu borom daal naka saafara. incha allah loolu waaw daal bu ko ba tey defee tamit. soo jëlee reenu xay. bismillah. reenu xay dañ koy jël nga xoj ko. di ko naan kaas suba ak midi ak ngoon. reenu xay kese waaw reenu xay kese nga kese. mais mu jël mais nag ci bu yàgg. waaw dañ ci ut lu yem nga ci ut. ndax bu bëree mun na la gaañ. dëgg la ndax xay dafa wex. surtout ko am loolu estomac moom ulcère. loolu boo ko saxoo incha allah. suñu borom ni la dimbali daal. ba daal affaire bi daal day seetlu. macha allah. incha allah waaw. waaw sañ ma joxe secret naka wax yéen fi toog sunu ay ustaas yi macha allah mais daal boo jëlee limon. nga dagg ko ci digg bi. waaw nga xëy tàngal veeru ndox na nugg rek nga nal ci benn partie limon boobu boo koy def chaque suba. incha allahu day dindi ndoxum siti ba mu set wecc da nga dem ba mujj gis sa der bi ni muy leere naññ ndax ni muy nettoyé der bi. waaw kii tamit lu gaaw la mooy boo demee ci xay. xëy nga fexe ut xas mi ak reen mi. ren xëy ak xasu xëy. waaw léegi soo paree. ñoom ñaar ngay boole nga tëb ko ba mu doon sunguf daal. nga boole ko ba mu nekk sunguf. ba mu nekk sunguf. léegi nga di ko jël kaas suba midi ngoon. ngay jël kaas suba. waaw kaas midi kaas ngoon. koo tamit lu baax la ci ndox siti. mu faj sa ndoxum siti. incha allah incha allahu taala. jërëjëf oustaz Mouhamed Niang moo def intervention bu am solo boobu. dëggal li oustaz Fallou Diouf waxoon te mu wér lool macha allah. xanaa ñu delluwaat sunu sëriñ bi di oustaz Mouhamed Mourtada Gueye macha allah ak Tijaniya macha allah nga daal di ñuy dikkal rek ci hémorroïde ndax boobu tamit nit ñi dañ koy faral di yitte ndax sonal na bëri nañu sonal daal hémorroïde. feebar hémorroïde
feebaru hémorroïde waaw. maanaam. hémorroïde feebar la boo xam ne am na ñu koy jàppee taab am ñu koy jàppee picc waaye ci demukaayu joor bi lay génnee maanaam ci toggukaay bi. léegi sax am boo xam ni kajoor. voilà moom la ñuy wax picc kajoor mi ngi noonu moom la ñuy wax picc kajoor wala soccant mi ngi noonu beneen turando picc kajoor wala soccant am na bi nga xam ne biir lay féetee ñu koy wax interne hémorroïde interne am na boo xam ni day génn ci biti ñu koy wax hémorroïde externe am na boo xam ne nag ci biir la waaye dafa ñor ba mujj mu lang ci biir boobu bokkul ak externe boobu prolapsus lañ koy woowee maanaam dafa ñor ci biir ba xajatu fa muy génn boobu bokkul ak bi nga xam ne ci biti la picc bi nekk ci biti la yaatoo macha allah loñ ci baaxee ci wàllu hémorroïde. waaw hémorroïde moom loo xamante ni joni laa leen jox. joni loolu di sawar nañ ci moom. boo xamante ne ni macha allah rabi moom. koo def gisoo moom mun nga maa woo. waaw. jeex na loolu day Mouhamed Mourtada Gueye moo ko signé lim lay jox ci hémorroïde nee na bu fekkente ni def nga te gisoo woo ko ni ko li ngay wax def naa ko te gisuma macha allah foo mënti jaar ala kulli xaal moom di nga gis lim la sant bu fekkee def nga ko ni mu waree bismillah da ngay jël interne bi ak externe bi yëpp lay faj ñaar yëpp lay boole waaw mooy bi nga xam hémorroïde interne hémorroïde externe waaw piccëb kajoor mooy picc kajoor waaw kay moom laa ko gën a xamee da nga jël xobi mbante. xobi mbant. da ngay jël xobi mbant. waaw xobi mbante ngay jël. bu dee hémorroïde. soo bëggee interne bi ak externe bi yëpp génn si yow jeex tàkk. mu wér. da nga jël xobi mbante. xobi mbante ngay jël. xobi mbante ngay jël. ak reenu caxat. ak reenu caxat. xobi mbante ak reenu caxat ngay jël. waaw moom nga jël di ko naan. daal di jël nag sunguf soosu mbante boobu ak caxat boobu. moom nga def tamit daal sunguf boole ko ak karité. bu dee dafa génn nga koy jiw si suuf benn nga di ko naan. su yàgg ba yàgg. nekk suma jumu suratul Ankabut. waaw. waaw. tabaarakallah kon xam naa ni macha allah seen intervention bi am na solo trop. man damaa defoon ni ay xale laa yore. ndekete ay mag a fi nekk. dëgg. waaw su ko defee ay xale laa yore ndax itam mag ñi dañ doon wax ni. am na xam-xam yoo xam ne ni su dee jooni na nit ñëw nga defal ko mais bu ko yóbbante. waaw boo ko yóbbantee. jooni ba mën naa toxu mais boo ñëwee nga defal ko jooni ba dana taxaw moom mag ñi dañ ko daan wax dañ lay wax ni am na jooni boo xam ni kenn du ko yóbbante mais am na nag yoo xam ne mën nga ko wax nit ki mu composel ko boppam ndax pharmacie bi ki lay defal kiy liggéey garab du ko jàngal sax docteur bi moom pharmacien bi docteur bi mooy ñëw bindal ko ordonnance nga ñëw ci pharmacie bi mu jox la ordonnance bi xam ni bii garab la mu jaay la ko mais du la wax ni boo demee na nga composé garab sàngam su ko defee am na yoo xam ne nag tabaarakallahu joxe ko macha allah am na solo mais dafa am yoo xam ne boo bàyyee ñu yóbbante ko ki ko yóbbante mën na ni waaja la mu waxoon te fekk walaay wa am na dafa kenn daf ko dul yóbbante dafa nekk luñ dul yóbbante waaw looloo tax moo tax ñu ni mag mat naa bàyyi ci réew macha allah waaw ndax li tax ma def nii dama mas a toog ak benn waay muy joxe ci tegtal ni lii sugar waaw ma xam ni kii xamul lii sugar ndax dafa ne da ngay ut sëq wala ab takk lii sugar xooj ko naan ko ma ne ko lii sugar gis naa fas bu ci lekk benn xob faatu benn xob la ci fas bi lekk te daf ko doon lekkaale boole ko ak ñax mi boroom fas wi pour jëkkantu pour mu dindi ko fon kii fas wi lekk waaw dafa faatu ci saasi kon moo tax ma weddi ko ci saasi pour bañ gaañjël ko pour mu gaañu ndax looloo tax may contrôler dëgg la waaw xam nga gaañe dégguñu ma mais maa ngi déglu bu baax sax waaw bi ci des am ku bëggoon a joxe pafton fekk am mbokk mu ñëw ci man ni ma sama papa dafa feebar
man nag ma jaawatle jox ko paftan bi ndeke dama defee ni caxat la moom nag bi mu demee ma ni ko waaw garab gi ma la joxoon nu mu def mu ni ma soo baax na mais daal su ma ko naanee daf muy miirloo di ma wàcculoo ma ni ko bàyyil mu wax ma ni ko non bu ko laalati mu ni ma non ma ni ko bu ko laalati gis nga bi mu ne daf may miirloo di ma wàcculoo rek ci laa xam ne la ma ko jox du caxat dama koo jaawale waaw mu ñëw ma ni ko inna lillahi wa inna paftan dafay faj dafay rey waaw moo tax mag ñi dañ daan moytuloo ndax dafa faj mais dafay rey su ko defee kon mën na indi dansé ni sëriñ baa def nangam suñ mbokki docteur yi nag daal dañu commencé di ñu taayaan ne gis ngeen xam-xam gën lewuñ ñu xam-xam nag pour docteur yi gën lewuñ ñu xam-xam waaw moom wër na ma kon looloo bokk na ci am na lu ñuy tuddee képp ñëy gaañu sax ñu bare xamuñ ko képp ñëy moom boo demee bare na njàmbur mais loolu moom itam mu bokk ci garab yoo xam ne du yu ñuy wax ndax ki nga xam ne moo ko xam dëgg-dëgg xam nañ koy defi moo ko war a jëfandikoo mais bu ko yóbbantee mu andil ko musiba looloo tax su ko defee kon xeeti garab yooyu ndax Mahfou Sow mi ngi ñuy déglu Mahfou Sow konoon am na bis muy doon maq sunguf mu jaawatle comp ci kii bi liisu gar bi waaw Mahfous xam nga mi ngi may déglu ci kunu ndax Mahfous ku fonk mbir mi la Mahfous nee na bi ma ko wannee rek ci laa yëg ni li ma wan liisu gar la nee na ci saasi la commencé song maanaam rek matul 5 minutes de nee na ci saasi rek la dem fekk meew a ngi woon ci meew mu ñu ratt meew piir du waxuma meewu pot yi de meewu jur nee na man naan ci ba sama biir fees ma commencé di wàccu deret allahu akbar wàccu waaw loo xam ne amul ci moom 5 minutes nee na mu commencé te itam daf ko xam-xam ne du loolu la mu commencé wàccu deret kon moo tax ma ni yooyu boo ko joxe woon la moom musiba la joxe kooku bu ko doon naan di dee ci saa si ngay dee waat waaw su ko defee looloo tax mu am xeetu faj yoo xam ne soo ko waxee duwul ni waa ji dafa bon déedéet moo tax ñu ne kii joxe xam-xam xàmmee daf cee baax yi mu war a jox nit ñi ak yi mu war a defal nit ñi yii da nga koy jox nit ñi ñu yóbbu ko ñii da nga koy defal nit ñi buñ ñëwee ci yow loolu moom moo tax tabaarakallaahu kon yàlla na yàlla dolli sutura te xam nga comme première tey la ne yéen bu ngeen fi yàggee àddina bi yëpp jàpp tabaarakallaahu macha allah jërëjëf xanaa dañ fay jaar yow nag oustaz dama lay suspendre bi yoon oustaz Mouhamed Mourtada Gueye da nga dugal sa loxo ci ndar bi rek bàyyi dawtee ko Imam Cheikh Tidiane nañ dawtee sa loxo ndax foofu wax na dëgg nag gis nga bu fekkente ni dangaa yóbbante am na yoo xam ne kenn du ko yóbbante wa fil umuri maa la yubayyin am na yoo xam ni fekk si la nga defal ko wala biir néeg rek mais du loo xam ne dañ koy génne ci biti macha allah kon yow dama lay préparer question bi stop incha allah oustaz yow ñëwal ma ci hémorroïde waaye nag bu mu nekk jooni bu ñu war a te yóbbante macha allah oustaz Fallou Diouf nga ni moom waxoon nga ko ni ko yooyu kenn du ko yóbbante macha allah yow ba am nga ci yooyu yoo xam ni moom mën nañ ko yóbbante man yi ma si yor di ci faj dëgg kooku nit ki da ngay ñëw ma defal la mais mënoo ko yóbbante mukk léegi même mën nga am lu ngeen xam ni loo xam ne bokk ak faj bi sax mais lu koy soulager parce que tamit xam nga foofu tey ji ñàkk ni ki ñuy déglu ndeysaan hémorroïde moo ko dal ñu koy masawu bu baax te ñu koy ñaanal wér-gu-yaram loo xam ne sax mën na au moins parce que dafa métti dafa ànd ak métti daal boo xam ni wallaay ku gis di nga ko ñeewant loo xam ne sax au moins dina calmer douleur bi wala dina ko soulager en attendant muy ñëw ci yéen ok mi mel ne ki nga xamee ne tey dafa amee feebar wala mel ne sibbiru wala yu mel noonu aywa Oustaz Fallou Diouf waaw ñu ne ko jël paracétamol nga naan ko du ne moo koy faj de mais day seral yaram ba yaa ngi may dégg day seral yaram day seral yaram ba maanaam calmant la daal da koy calmer seral méttit ba it waaw yu mel noonu lay demee ok dina baax ñëwal ok yi da ngay wut sungufu Dakar sungufu Dakar ak sungufu dimbu mas naa ko wax de sungufu Dakar ak sungufu dimbu Dakar ak dimb ak dimbu sunguf bi sunguf yi ngay wut waaw
xas mi waaw boo ko amee nga dëbb ko ba mu mokk su ko amee dëbb ko ba mu mokk waaw nga def ko sunguf nga boole sunguf mu nekk benn waaw mu nekk benn nga jël kuddu café ngay jël nag sotti ko ci kaasu 8 bi kaasu 8 maanaam kaas bi ñuy attaaya waaw kaas bi ñuy nga natt attaaya kuddu café sotti ko ci mu ngoog tàngal ndox bi ba mu tàng nga sotti ko ci tàngal ndox sotti ko ci mu fekki sunguf ba ci waaw kaasu sotti 8 sunguf waaw nga di ko naan waaw boobu benn naan lay doon waaw nga di ko naan léegi ngay def ko ba ñaata non sunguf bi moom boo ko amee lu bari mën nga ko gàddi rek di ko naan waaw kooku dina ki nga xamee ne am na hémorroïde te mën a gut a ñëw te mën a gudd ñëw ngeen nekk faj ci ko préparation pour faj ka ndax am na si ñoo xam ne day ñëw des fois ñu la laaj loo koy fajee te ñëwagul dëgg la waaw mu nga defee nga jox leen loo xamee ne dina leen mën a calmer te xamuñu waaw métit bi dëgg la dëgg la waaw pour mu mën a kii daal ñu mën a dem doxi seen soxla ak seen yittee dëgg la waaw ba keroog ñuy ñëw waaw kooku mooy sungufu daxaar bi ak sungufu jëmb bi moom ngay boole di ko jox mu di ko naan di ko diw si suuf waaw wax dëgg la ñu fay jaar di nuyuwaale suñu kilifa yooyu nga xam ni Baye tuddoon na leen léegi muy Baye Adama Cissé bu Wakaam macha allah man personnellement damaa namm sa baat sa sët Mouhamed Chérif Diagne Serigne Malima Ndiaye tamit ñu ngi koy yóbbante nuyu bu baax a baax di leen safa bu baax ak Serigne Mahfouz Sow macha allah di ngeen li góor gi wax ci moom léegi-léegi kuy safoo émission bi da ko koy bàyyi xel bu baax ndax ñoom nag ñoo sañ ci yëf yi ak Serigne Babacar Mbaye macha allah ñooy kilifa yi donc mënut a ñàkk ñu tudd leen ci yëf yi macha allah kon oustaz yow daal loolu nga joxe pour mu calmer ki nga xam ne mi ngi ànd ak hémorroïde ba keroog mi ñëw ngeen faj ko d'accord xanaa ñu daal di jox Mouhamed Niang oustaz Mouhamed Niang yow looy dikkee nit ñi ci koo xam ne dafa am hémorroïde waaw koo xam ni dafa am hémorroïde ndax am léegi nag nga bàyyi xel baal ma tuuti rek nga bàyyi xel li Baye waxoon parce que am na yoo xam ne boo ko joxee peut-être nit du xam dosage ba luy demee noonu mu def ci loo xam ne mën na ko sonal wala mën na ko gaañ mais boo joxee peut-être yu soulager nit ba keroog muy ñëw ngeen di ko faj incha allah yooyu boo ko baaxee ci man foofu laa jëm ak yow ndax xam nga hémorroïde dafa xaw a métti xam nga xaw dafa métti ndax hémorroïde bu la dalee doo mën a toog ci mbooloo waaw su bëri doo mën a toog ci mbooloo mais su fekkee nag hémorroïde bi génn la mën nañ leen baaxee mooy da ngay ut kii tulukuna xam ngeen tulukuna waaw mooy hémorroïde bi génn bi mais soo demee wanag xam boo demee wanag day génn waaw nit ki bu demee wanag day génn bu génnee nag nga jël tulukuna boobu nga diw ci oustaz Mouhamed Niang nee na wutal tulukuna soxla bu sax ngay wuti ay réew ak ay nangam soxla nee na tulukuna boobu noonu bu fekkente ni dem nga toilette bu fekkee bii génn bi la waaw bu fekkee externe moom mu ngi ci biti ba pare waaye bu fekkente ni bu nekk ci biir ba def prolapsus la nga diw ko ci loolu génn waaw boo ko diwee dina dindi hémorroïde bi oustaz Mouhamed nee na loolu boo ko defee incha allahu dina dindi sa hémorroïde waaw kii mais su fekkee nag yow da nga bëgg mu wér carrément nee na nag bu fekkente ni waaw da nga bëgg mu wér définitive waaw loolu moom daf lay jaral nga seeti gars yi mu bañ a tane rek loolu daf lay jaral nga jël numéro téléphone xam naa ci fin bi dañ ko joxe incha allah waaw ku mel ni si ku si nekk Mouhamadul Mourtada daañ joxe numéro moom tamit Serigne Fallou daañ joxe numéro incha allahu même Seydina Mouhamad incha allahu daañ joxe sa numéro aussi Mouhamed Niang bu ko defee ku nam faju rek dina ñëw ci yéen ngeen faj ko bii nag xam naa ne problème respiration la mooy ñi nga xam dañuy dañuy faral di fattu ci seen dënn yi dañuy am problème nokki ak yu demee noonu bu ma ñëwee foofu xale dina dem ci asma nag mu nekk loo xam ne sonal na parce que asma crise la allergique la moo xam poussière la moo xam yenn saxaar yi moo xam léeg-léeg saa bu jaww ji soppeekoo sax macha allah ñu am ay problème contraction ci bronchite yi bu nga xam ne nooy yi daf leen di xaw a jafe lool macha allah oustaz Mouhamed Mourtada Gueye Atijani loolu ñuy baaxee wala looy baaxee ñuy déglu ci wàllu asma waaw asma de moom macha allah yàlla may na si gërëm moom boo xamante ne mën naa kaa faj si ngeer si lu gaaw nag moom yow daal ngeer ngay jëfandikoo faj ko am asma ci lu gaaw waaw am na waxtu yu ma koy ut nag ak ay saar yu ma koy booleel am na waxtu yoo koy wut ak saar yoo koy booleel loolu moom su ma la ko defalee ba noppi dangay gis yow si boppam de boom asma bi dina dënn maasa dina wàcc loo xamante ne ni
moom su ko gisee dafay tiit genre lënd. moom la ñuy wax galère. waaw ñu ma ko mës a defal ay rattaxit. waaw ñu ma ko mës a defal si boppam. su nga ko naanee nii rek. am yoo xam ne premier jour bi sax daanaka wala deuxième jour bi commencé génne yooyu. waaye nag boobu nag xam naa macha allah. ni ko góor gi waxee. waaw waaye man nag bu ma si joxe daal mooy dini. képp ku asma nga bëgg asma gaaw a deñ. da ngay jël laaj. ngay jël laaj. benn laaj fajar ko. def ko si kaasu ataaya. ci kaasu ataaya. jël lem xooj ko si. bàyyi tuut ba lem bi xëcc liw laaj bi ba noppi. nga jàng benn alam nasha daal di ko naan. def ko ba mat incha allah ñeenti yoon ba juróom-ñeenti yoon incha allah rabbi moom. loolu faw nga bantu ko oustaz. da ngay jël. am na solo lool laaj waay benn doomu laaj rek baax na. benn doomu laaj dong. moom ngay jël daal di ko def si kaasu ataaya bu ñuy naan ataaya léegi. nga def ko ci as da nga koy dëbb ba mokk wala nga fej ko. waaw fejar ko noonu nga rek. dugal ko ci kaasu ataaya. ba mu tuccal ko waaw daal di jël nag lem sotti si. jël lem sotti ci. bàyyi tuuti nag ab diir ba nga day xamante fees wala genn wàll kaasu lem. waaw genn wàll kaas rek baax na. genn wàll kaas baax waaw na. nga bàyyi tuuti nag ab diir nag. ba nga xam ne lem bi xëcc na liiw laaj bi. naa di jàng alam nashrah benn yoon rek ngay jàng rek bismillahi alam nashrah ak sadar ba mu jeex rek. daal di naan. daal di koy naan. sa doom su ko mënul yow mi day koy jàng di koy wax. maanaam jàng alam nashrah ba ci kaas bi nga xam ni moom moo def fejatoo moo ngo laaj bi. ba nga sotti ci lem ba ci digg ba nga bàyyi ba mu génnee ndox ma ba mu wal ndox mi bu baax. ok nga jàng ci benn alam nashrah daal di koy naan. loo ca fekk ci doomu laaj nag yéen. waaw man lépp lu bu ko may xale joxe nag bi daanaka mën jar naa ko nag daanaka man mi si boppam du may joxe lu ma jar beneen bi mooy. balaa may lii damay joxe njëriñ si xob pofson bi papa Cheikh waxoon sànq ak liisu gar bi. xobu pofson ak liisu waaw gar. bu dee xobu pofson moom damay wax ñi nga xamante ne macha allah dañoo bëgg aar seen yaram. nga xam ne kenn du mën a xeex. waaw bi moom secret bu wér la nag moom wax dëgg fa yàlla ku ma ko jox nag tukkulóor la moom nag dama kaa laaj nag ndax mën naa kaa joxe moom nag waa si boppam. macha allah. yomb na loolu da ngay jël 40 xob pofson rek. waaw daal di si bind bu nekk tabbat ya daal ba mu jeex mais nag bind bi nag. yow soo ko bind yow doo da ngay gaamtu nag da ngay war nga dem si ku baax ku sell rek mu bind la ko. yow soo ko bind doo nokki. sax sooy bind boobu noonu rek da ngay fàtt sa nokki bind tabbat ya daal ba mu jeex. wala soo demee ba nga xam ne sonni nga da ngay bàyyi big bi ci waat bu baax doo di continuer waat. ba 40 xob yi jeex loolu ngay jël daal di ko bool mu mottu bu dee. nga baxal ko benn yoon nga koy sangoo benn yoon nag laa la wax ne si bis boobu yow si boppam. soo sa yaram mooy mel ni yow ku ñu tegoon daanaka àdduna dafa oyof tool. waaye nag lu may wax ba wax mooy ku la liggéey moom dem àll moom loolu la ma wax moom nee ku la liggéey dem àll si saa si. dëgg la. waaw liggéey doolu jàpp lu mu la liggéey day dellu si moom. waaye moom jotaay bu mu koy liggéey sax dafay dem àll. beneen mooy lii sugar bu wax si boppam. waaw boobu nag waaw xanaa boobu ñu bàyyi beneen. macha allah bëgg naa see joxe benn secret. waaw ñëwal ci liisu gar ñëwal rek. waaw nan dama affaire incha allah waaw moo jox si benn. sunu bàyyi Kalidou Gaye nee na am nga ndigal joxe la. rek ah waaw. waaw fii moom moo fi góor gi moo fi góor gi de su ne la demal. ah demal ni déglu rek. waaw dëgg la de waa bu dee lu si ka da nga bind wa man xaafa min muusin janafan waaw boobu ngay bind adadu laa taqaf wala adadu kaafi laa taqaf soo ko dee mooy 1111 kaafi mooy 111 yoo nga si bind daal di jël nag liisu gar sunguf liifu gar ak sungufu xorom lii nii damaa jumbo poobar moom ngay dëbb ba mu dëbb nag daal di ko def si sunguf soosu daal di ko weeree saafara si soo ko weeree saafara si nag da ngay jël sunguf si daal di ko siwee saafara si daal di ko weer ba mu wow nga daal di bindaat kon noonaat wa man xaaf min muusin janafan 111 wala 1111 daal di ko boole sunguf sële sangoo ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan bu tamit mbooleem cat ak làmmiñ ak bët ak liggéey yàq-yàq bu nekkoon sew léppay set ba tamit ku la laalati rek yaakaar naa ku la joxe sa yaram ay weex lu naan posone sa yaram loolu for waaw lu naan posone sa yaram mooy boobu nag macha allah sunu sëriñ Baye Kalidou neen loolu ëppoon naa bañ a wax loolu moom ëppoon naa bañ a partagé man de gis nga lii de fii la amee macha allah nga laaj doomu aadama asma mu wax lu lay faj ci asma boole lay protégé si ñi bopp macha allah oustaz Fallou Diouf la ñu baaxee ci wàllu asma waaw mbirum asma de dafa nekk faj boo xam ne ni faj bu doy waar la asma waaw bu yéeme sax dëgg la je confirme waaw bu kéemaane ndax dafa nekk loo xamee ne ni mu mën a ni nga xamee métti bi lu dalu la ci ngay xam ni muy def nit ki wala nga fekkee fu mu daanee nit nga fekkee kum daal wala mu dal la yow ci sa bopp mi ngi si noonu ngay soog a xam ndekke asma nii la méttee mi ngi noonu la dëgg la wala waaw ci ngay dem ba xam yenn inconvénients yi nga xamee ne
dina koy faral di ko dikkal yi faral mu koy attaqué daal mu koy daane nag yooyu wallahi waaw bu ko defee li ñu leen ciy jox bu ko teg ki nga xamee dafay ñëw ñu fajal ka d'accord waaw day dem ci mbonaat men waaw fi ñu ko defal mbalka mbalka mbonaat waaw mbalka mbonaat bi mu wax bismillah tànq ci ndox bi xam nga day am ban waaw mais ndox bi rek ngay tànq d'accord waaw maanaam ci mbalka mbonaat bi ngay dem mbalka tànk mbonaat bi waaw soo paree nga bind ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim ak benn 21 bismillahi rahmaani rahim basmala ñaar fukk ak benn waaw nga daal di koy booleeg lem nga boole ko ak lem waaw même bu dee topp sax baax na waaw nga di ko naan par kaas waaw yàlla mën na si def tawfeex daal macha allah incha allah maanaam ndoxu mbonaat bi ca mbalka ba ngay dem nga tànq ci nga bind bismillahi rahmaani rahim foofu nga yem bismillahi rahmaani rahim 21 fois ñaar fukk ak benn nga daal di koy boole ak lem nu mu tooy baax na nga di ko naan par kaas yàlla dina ko defal sutur incha allah aha waaw dañuy doole beneen wala ñu jox Oustaz Mouhamed Niang waaw ba tey aha ba tey rek ginnaaw ba du doy daal waaw du doy am na ci ñoo xamee ne ñu ngi koy faje it ci xobu nguy xobu nguy wax ma buy de nguy laa wax nguy nuñ koy defee booba waaw nguy xob yi ngay wut xobu nguy waaw da nga koy dëbb soo wutee xob bi xam nga nguy moom kenn mënu ko yëg waaw da nga koy sànni mu wadd dëgg la waaw nga jël xob yi weer ko bu mu wow nga dëbb ko def ko sunguf ba mu nekk sunguf nga def ko sunguf waaw mu nekk na nekk sunguf nag waaw nga baxal ko ba mu bax nga segg ka soo ko seggee nga bind fukki fatiha ak benn fukki fatiha ak benn waaw ngay bind boole ko waaw boole ko fekk loolu des na saafara à part waaw sunguf bi nga denc ke sunguf bi ngay tibb kuddu café def ko ci kaas bi saafara bi ngay jël sotti ci kaas bi mu fees kat di ko naan macha allah yàlla mën na si def sat xobu nguy daal ngay jël def ko pëndax waaw boo ko defee pëndax nga bind fatiha waaw fukk ak benn fatiha 11 fatiha boo bindee 11 fatiha nga def ko saafara à part di jël ci sunguf bi di def ci kaas bi di tànk ci saafara bi di ko mélange ak moom di naan incha allah yàlla dina defal saafara ci asma boobu macha allah Oustaz Mouhamed Niang waaw bu dee wàll asma waaw loolu moom comme sama sëriñ li ñu wax rek loolu am na waaw ñoom lu ñu ko joxe rek macha allah mais bu dee man moom wax dëgg yàlla man moom lu ma ci xam moom wax dëgg yàlla loolu ki lañ koy liggéey ci benn rabu àll ci rabu àll waaw te nag mais rab bi daal moom ñun ak ñoom ñoo dëkk presque ñoo dëkk waaw mais daal jafewul gis waaw mais loolu dañ la koy defal nga lekk ko mais soo koy lekk doo ko xam d'accord mais ndax loolu suñu la waxoon lii ngay lekk doo ko nangoo lekk te loolu chaque jour yaa ngi koy romb yaa ngi koy gis waaye nag comme góor lu mu waxoon d'accord boo fi umuri maa lay bayin mooy dellu si waat rek mais kii kese nga lem kese ko am asma lem mi waaw lem kese di ko naan wallaahi bu yàggee mu dem dëgg la lem kese waaw ndax moom lem moom li lépp lay faj dëgg la waaw mais dafa am nag ay yoon am na yoon yoo xam ne am loo koy boole am na xam doo ko boole dëgg la waaw mais lem moom dafa baax ci lépp dëgg la waaw wallaahi yàlla macha allah wér na kay léegi nag moom mooy ñëw ak question boo xam ni bu partagé la parce que bii moo ko waxee rek lu partagé la mooy ñii am nañ ci dëppoo ci ne dina faj dinañ ko faj ba mu wér am na ñoo xam ne dañuy déedéet loolu kenn mënu ko faj ba mu wér loolu nag lay doon boo xoolee gis ne yow yaa koy faj ba mu wér baax na bu fekkee tamit da nga bokk ci ñuy gëm ni kenn du ko faj ba mu wér tamit ba tey baax na mais daal question partagé la ku si nekk sa idée ak tamit lan nga ci joxe comme saafara muy wàllu diabète oustaz yow loo gis oustaz Mouhamed Mourtada Gueye At-Tijani yow lan nga gis ni yow asma dañ ko fa diabète autant pour moi dañ ko faj ba mu wér wala kenn mënu ko faj ba mu wér diabète de yow ma defee feebar suukar
waaye man Mouhamadunil Murtada At-Tijaani tànk daggunu sa tànk même suñu daggee sa tànk sa jabar ju des sa yaram sa mën naa kaa dindi yàlla xam na ko xanaa même góom bi nga xamante ne mooy góom boobu nga xamante ne yenn saa yi dañ naan day ànd ak góomu jabet mun naa la kaa faj ba mu wér moom macha allah ay góomu robaale yëpp mais daal jabet daal nekkul am na benn docteur bu ne maa ngi dégg sama benn rak mu naan dégg na sa benn docteur mu nekkul suukar sii nii def li moo koy joxe waaye yenn lekk yi la nag mais wax na dëgg nag ndax ceeb bi gis na ceeb bi si boppam ceeb bi ñuy lekk baax na lool nag gis naa benn téere mu si wax ay njariñam waaye ceeb si boppam fu mu gënee mooy comme waa Casamance lu ñuy lekkee ceeb boo xamante ni yàggul matul at wala nga jël ceeb waalo bii nga xamante ni yàggul waaye ceeb su nga ko stocké ba mu ëpp at rek daanaka suukar lay doon de mu jël nekk suukar yooyu noonu nag ay genre xeet yi nga xamante ni ay genre boisson yi nga xam ne kenn xamul lu ñu ko defaree mooy yi nekk si sachet yeeg ak yi jër 200 watt dëgg la nga xamante ne nekkul fruit nekkul liw naturel kenn xamul daal lu ñu ko defaree genre yooyu daal bokk na si lu ëpp luy joxe jabet dëgg la ak yii ni jaay si station yi nga xamante ne kenn xamul mu doon tubaab yaa ko defaree fële ñun doon ñoo umb ustaas a ngi wax ñun bu dee ñun boisson kay xam nga ni jiw Dakar da dàq ko Dakar yu naturel yi man de moom laa taam man Dakar waaye gàllu neen lu la taam wala moom bisaab bu tamit xonk bii waaw yu naturel yi de wala di tax su amee nga defar ko ba mu baax nga def si di tax wala nga jël jinjeer bii nga xamante ni mi ngi si biir alxuraan baax waaw yàlla mi ngi wax si biir alxuraan am na benn jotaay boo xamante ne ñun suñuy waa àjjana di ñuy servir boisson jinjeer allahu akbar xam nga kon jinjeer baax na torop sax zanjabil su ma jub noonu la ko tuddee mais daal macha allah jabet daal lu ma si mën ta wax ba wax daal mooy dini mën naa see joxe tuuti njariñ rek mooy danga bin bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon mooy basmala bismillahi rahmaani rahim mbooleem sirru yu nekkoon si yeneen kutub yi mi ngi si ñeenti kutub yi alquran injil zabur furqan waaw kay yëpp mi ngi yooyu ñeent yooyu yëpp sirru bi mi ngi nekk si alquran karim alquran sirrum yëpp mi ngi nekk si fatiha fatiha sirrum yëpp mi ngi si basmala bismillahi rahmaani rahim ngay bind soo ko bindal yow nag da nga fekk nga jàpp bu sell jublu penku ndax tamit nit ñi am na ñoo xam ne dañuy ñaan de mais fonk nu sartu ñaan dafa am ay charte ay adab am ay teggin waaw kay ay mandubaat yoo xamante ne ni avant ngay ñaan la ak jamono ba nga ñaanee ak après soo ñaanee dëgg la moo tax gars yi bëri di ni ñaan boo nopp te duñu gis ijaaba bi ndax lan ñoom dañoo seetlul benn bi duñu teetlu xaram benn bi duñu lekk boo xamante ne ni lu leew la xam nañ fu mu jógee wala lu leew la ñoom daal lu ñëw rek baax na loolu baaxul loolu ko day def kay loo ñaan yàlla du ko nangu nit ki da ngay njëkk a sell ba noppi loo ñaan yàlla rus la tigi am tamit yaqiin si li ngay ñaan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ud'ullaah wa antum muqinuuna bil ijaaba am na sax ñeneen sax du teggin ngay ñaan di xaar ijaaba mais Sayyidina Muhammad mooy jàngale ne si boppam ñaanal yàlla te nga wér gëm ni yàlla dina nangu ñaan bi loolu yëpp na avant loolu day fekk nga am al ixlaas ak i'tiqaad ak yaqin bu wér ak niya léegi nag subaa da ngay bind nag fa basmala bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon rek mu boole ak xobi déem ak xobi xoos loolu rek ngay jël di koy naan daf ko sa ndox du rek day waaw insha allah rabbi moom soo ko defee tarkalla di nga gis ni daal yëf yi amal yi yëf yaa ngi wàññeeku baax a baax dëgg waaye man moom am naa benn tarixa boo xamante ne su ma la si jaarale moom macha allah lu gaaw la moom day sa ci moom day dañ ba set wecc waaw loolu moom day dañ même bu dee gomba dana wér waaw ndax dama kaa jar man moom xam nga nit dëgg la du fen al mu'minu laa yakzibu la wax dëgg la si boppam nit du fen man moom oustaz loolu man maa koy seet ndax man wax dëgg yàlla nit kenn doon ne maa xam nit waaye sañ nga ne xam naa ci nit di da ngay xam ci moom rek mais kenn mënu ko xam waaye li ma xam ci moom wax dëgg yàlla dëgg goo xam ni jub goo xam ni wallahi lazim man lu ma wax man Mouhamed Chérif Diagne lu ma wax ma gëm ko wallahi lazim ndax jaar nañ foofu man ak moom donc lu ma wax moom lu wér la loolu moo am ko ci sax sikki sàkk nee naa leen bu baax boroom xam-xam yi bëri nañ waaye ni ñu xàmmee tamit boroom xam-xam yi ci biir wax xam nga waxkat dafa am boroom xam-xam am ci biir waxkat yi mën nga ci xàmmee boroom xam-xam yi ci biir boroom xam-xam yi mën nga ci xàmmee ñu yor yu lu wér ak ñoo xam ne ñu yor ay caaxaan la dafay am waaw parce que ni yàlla amee iblis am noonu la positif amee négatif am guddeeg bëccëg ku baax ak ku bon ku yor lu baax ak ku yor lu bon kii bu baax bi la yor macha allah oustaz macha allah yal na yàlla dooleel oustaz Mouhamed oustaz Fallou Diouf
ñëwal ñu rek yow ci jabet yow tamit incha allah. waaw jabet bi. bu yéene. day waar. wallaahi damay wax ne bëri na luy dal nit ci feebar. fekk mu ngi koy jëlee ci ay lekk. ci ay lekk. lekk. di seet li ngay lekk. di seet li ngay naan. lu am solo la si nit. mooy jiitu ci faj yi. waaw. xam nga damay wax ne sax man des fois may wax ak sama bopp man sama jëmmi bopp laay waxal. nit war nay consulter boppam. gis nga lu la dal war ngaa mën a xool man lii lan laa defoon ak man lan laa lekkoon ak lan laa liiwoon. ba di attaqué ma. man dama ko defal sama bopp. même bopp bu ma méttee sax dinaa xool ba xam lii lan ma waral lii. bu defee uniquement su ma xoolee ba xam ne lii la. moo soog a nag jublu rek def loola mu daal di seetlu dugub. bon noonu laay defee sama bopp man dama ciy wax ak sama bopp man. wallaahi ma xam ni ngay wax. saa su ne nag noonu laay def. même bu ma tànk day métti sax. dinaa xool ba xam tànk bii lu waral muy métti. yàlla mooy tege nag. waaye ban inconvénient laa def damaa dëgg dara. wala boog damaa wiccax damaa wéq dara boog. waaw wala boog wala nit damaa pàdd boog te yëgu boog. yooyu yëpp dama ko ci bàyyi di ko jàngat. dëgg la waaw di ko jàngat. ba li may lekk sax dama koy xool. dama koy xool. mais sama soxna dafa ne da ngaa compliqué. ma ne ko déedéet du question loolu dañoo am fu ñu jaar. dañoo am fu ñu jaar fu bari gis lu ne. wër nag dox fu ne dugg nañ fa nag. Allahu akbar. amoon fu ñu dégg mag mu ne toog na ñoom moom. ndeysaan lu ne lañ gis. macha allah moo tax ngeen am barke. lu ne lañ gis lu ne mag mu ne ñaanal nañ. am na yàlla solo bëri trop macha ñaanal allah. nañ. moo tax nit dafa war di bàyyi xel boppam. dëgg la. saa su ne del bàyyi xel sa bopp. avant yow ngay bàyyi xel nit. bàyyi xel sa bopp yow sa jëmb ji. lay moo jiitu. waaw. li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay sangu di muy saabu beeg. muy njàmpe geeg fi ngay tëdd ak li ngay sangoog yëpp da koy war di ko xool. tey set nag di silvissé. ndax am na genn kilifa gu doon wax almaktum yal na yàlla yokk leeram. nee na yonent kër yonent yàlla Suleymaan dafa setoon na set ba mën nga see seetu. ndeysaan. ndax set. allahu akbar. set am na solo de. waaw kon set lu am solo la. premier nit wéram mooy set. nee na set moo jiitu. waaw set wallaahi set muy moo war a njëkk jiitu si nit ki ak sell. waaw na nga set sell. set sell. waaw kooku yaa moo ngi gën a fekk jiitu si Oustaz nit. Mourtada ci lu mu doon wax. waaw dëgg la. kooku boo ko defee. feebar moo lay moytu yow. macha allah. moo lay moytu. ah. waaw dëgg yàlla set ak sell. nga di ko def feebar moo lay moytu nit. macha allah. waaw daanaka yooyu mooy faj yi njëkk yi de. mooy faj dëgg premier nga di ko def ci sa bopp. yàlla. tey tey bëri nag di moytandiku tilim. lu tilim de. waaw ngay moytandiku tilim daal. mooy set gi. waaw macha mooy set allah gi rek. mooy set gi. waaw di sellal daal. léegi baax na waaw jabet baax na. moom loo ci. waaw jabet wala jabet man. defe yow gëm naa nga dañ ko faj ba mu wér. oh gëm nga loolu dañ ko faj ba mu wér. day am jabet. d'accord. yow amul benn feebar boo xamee ne tey yàlla wàcc na ko te wàccewut loo xamee ne da koy faj. am na ñu ni incurable la waxuma ko na am na ñu ko wax. waaw incurable maanaam kenn mënu koo faj ba mu wér. am na ñu wax loolu. mais li ñu waxoon ci feebar boobu bi fi feeñoon Sida. est-ce que am na ku ko. Sida man gis naa fi ñu nekkoon ca daara ja di jàng Kaolack. mu yónni benn taalibe bi ne ko demal hôpital Kaolack bu mag ba. ne ko demal nga xoolal ma fa. ku jabet. ndax ku kii ma nga fa. ndax ku Sida ma nga fa. ñu indi ko mu faj ko. macha allah carrément taalibe bi la yónni mu dem xoolal ko. mu dem ba gis docteur bu mag ba. d'accord xam naa ne loolu sax niveau bu kawe la. ndax mu waaw wàccu ñu tuuti rek ci niveau jabet ñu. waaw kay foofu laa ñëwee rek. macha allah boo gisee ba demaat ak yow foofu. da nga doon leeral. waaw Sida lañ jëkkoon di ko coow ba àdduna bi yëpp di def lu de. macha allah macha allah. waaw léegi wàccu ñu tuuti si jabet. ndax am na loo xam ni waaw. mën nga ci dimbale doomu aadama bi daal. waaw ki nga xam ne moo am jabet instant yi tey muy bàyyi xel émission bi. mas naa ko fi wax mooy da ngay wut suñeel. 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 ah signeel. waaw suñeel. suñeel am na suñeel am na suñeel. signeel. waaw suñeel. Guèye Ndiaye. waaw suñeel. macha allah. moom ngay wut. jamaate rek. waaw moo am dégg rek. waaw suñeel. waaw. macha allah. fees ko. togg ko def ko supp. waaye nag saafara bi nga koy sangoo téeméeri faatiya laa la waxoon. téeméeri fatiha. ak ñaar fukk ak juróom-ñett. ak ñaar fukk. ak juróom-ñett juróom-ñett. waaw maanaam téeméeri faatiya. 128 fatiha. waaw ngay bind. boole ko. boole ko signeel. signeel bi lëmm ngay jël xooj wala. signeel bi ngay saafara bi ngay toggee kii bi kay. ah saafara bi saafara bi ngay jël. waaw ba ngay suppee. ray signeel bi. waaw
futti ko jël yàpp bi toggee ko ko. toggee ko ko. léegi looy def si ñoom da nga koy lekk. da nga koy lekk. parce que loolu neex na. da nga koy lekk mooy dindi jabet bi. Oustaz Mouhamed ña ngi doon xam nga nag moo koy ña ngeen la ndeysaan. di ñàkk moom neex ba la gis. moo tax rek nga pare yu métti. macha allah macha allah loolu am na solo kon. léegi daal kon Oustaz bu defee loolu bu bindee Fatiha. bu bind ko 128 fois. téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett. mu daal di koy xooj def ko saafara. fexe ba rëbb signal wala mu rëbb la ko. bu ko jàppee ray ko fees ko jël yàpp bi. togg ko supp. ak ñeex bi na doon saafara bi. saafara bi la ko toggee daal. mu ci barkeelu incha allah dina baax lool pour jabetam. incha allah kooku dina ci bëgg. Oustaz Mouhamed Niang dikk ñu ci wàllu jabet yow loo gëm yow. question bi dafa mu wër. yow gëm nga ni dina wér wala. non jabet waaw gëm naa ni day wér. yow gëm nga ni di nga wér. ndax xam nga moo tax ma gëm ko. ndax suñu borom moo ni. amul jàngoro bu mënul faj ci àdduna. amul xanaa nga xam ko nga ñàkk ko xam. mais xam nga nag lii problème bi gis nga nit. yow loo xam ni mënoo ko faj. yow bu nangu du wér. waaw mais am na ñoo xam ne moom jabet dañ koy faj carrément. d'accord. waaw man nag wax dëgg yàlla. am naa si yoon boo xam ne. wallahi suñ la ko bindalee. da nga koy booleeg ren am na ren boo koy boole mais ren boobu kenn du ko tudd. boo ko booleeg moom. wallahi nga di ko naan. balaa mat at mu dem. loolu yëfu mag wallahi lu wér la. waaw non loolu moom loolu yëfu mag yi. yëfu mag ku ko soxla day ñëw ba ci yow. waaw loolu moom baax na yëfu mag yi. kon ñu daal di pare rek xam naa ne waaw émission bu demee bay jege jeex daañu leen jox numéro oustaz yi fi ne. ku si nekk incha allahu ko ci teel rek boo demee ci moom bu ngeen déggantee nga dem fekk ko. incha allah dina defal ñaan ci loolu. baax a baax mais ñu ngi leen tamit baaxee loo xam ne daal mën na dimbali tamit mu deñ. ni na tamit dinañ leen baaxee loo xam ne oustaz Mouhamed Niang neen dina leen baaxee loo xam ne dina leen dimbali si jabet boobu. mooy da ngay ut ren xom-xom. reenu xom-xom. waaw reenu xom-xom. soo xamul rek boo demee si ñuy jaay garab. wala nga dem dëkk ay Saalum wala affaire yooyu. ñoom ñoo koy xam. xam nañu reenu xom-xom. waaw ay yow mi déglu tey li nga dégg ci reen. kii reenu xom-xom ngay ut. ak xasum grenade. ak xasum grenade. waaw grenade moom lu neex la. dëgg la dañ koy lekk. firi bu neex sax saf sukkar. dëgg la. waaw léegi reenu grenade boobu ngay ut. mu nga wut ci xas mi ak xasum rab-rab. waaw xasum rëb-rëb ngay ut. rëb-rëb. waaw léegi ñoom nag ngay composé ko. léegi nga ut. grenade. waaw rëb-rëb. waaw ak kii ak waaye kii xasum kii xom-xom. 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 waaw d'accord. léegi soo paree nga wut ndox. nga wut ndox. waaw mais kii nag baxal kii nga wut juróom-ñaari litre ndox. juróom-ñaar nga koy baxal. juróom-ñaari litre ndox ngay ut. nga baxal ko ak reen. nga baxal ko ak reen. waaw nga faral di ko naan. composition yooyu. kooku incha allah suñu borom mën na la dimbali tamit mu dem. waaw incha allah. man de wax dëgg yàlla li ma ci gisoon moom. loo xam ne nit utiliser na ko ñetti fan. am stabilité. man dina wér complètement wala du wér bàyyi naa ko ak yéen question boobu yéen pour yéen la woon. mais daal ki ma xam ne moom gis naa ko wax dëgg yàlla ñetti fan la utiliser loolu mu am stabilité. taux de sucre bi normal mu mujj dem ba médecin bi ko doon wax na piqûre insuline na arrêté piqûre insuline bi wax dëgg yàlla ay produits la nag yooyu moom wax dëgg yàlla du saafara du alquran du mais ay produits la yoo xam ne ñu ngi ko defaree ci ay laboratoire am na ci dëkk bi gars yi ko fiy jaay macha allah loolu daal la xamoon ni ba mu ko soxlawee loolu laa yëkkati woon jox ko di ko suivre mu def ci moom stabilité ba macha allah mujj na mi ngi lekk normal mi ngi def sport macha allah daal yàlla nga koy defal sutura yàlla na sax macha allah léegi oustaz xanaa ñu dugg léegi ci ñaanu ñi nga xam ni parce que jamono yi ñu nag bu leen fàtte ne am na concours yoo xam ne commencé na ubbi concours yi nit ñi dañ ci soxla ñaan léeg-léeg sax parce que nag ginnaaw ba ay jullit lañ lépp lu ñuy dugg wax dëgg yàlla dañ ci war a duggee ak ñaan suñu borom lañ am nit mënalul dara boppam nit yoralul dara boppam ku fi rëy rëy tamit bis dina ñëw sa loxo doo ko mën a yëkkati buñ la ko yëkkatiwul du dib léegi nag amul lenn looy def te yaakaaroo ci ndimbalu suñu borom ñii def examen nag wax dëgg yàlla ak xeetu examen bu ñu mën ci def surtout ak concours yi nga xam ne moo ubbi instant yi nii daañ ci soxla ay ñaan wax dëgg yàlla nag du xel ñu ñëw toog fii sama xel bu demee ci mbokk étudiants yi ndeysaan
macha allah nekk ci ñi nga xam ne ay bachelier lañ te bëggoon tenter ci concours yi wax dëgg yàlla foofu sama xel dem ci ñoom parce que bokkoon nañ au moins milieu lan nga leen di baaxee ñoom pour ci concours yi nga xam ne ñu koy waaj dugg léegi nag dafay lambaale lépp luy jongante daal. waaw lépp luy jongante rek. waaw lépp luy jongante nga macha allah nga bëgg cee raw. waaw si boppam macha allah. dëgg la. wala bu nekkee wàllu jàng moom lu njëkk mooy di na nga jàng yow si boppam. jàngal ba pare waaw yow nga ne yow bëgg nga examen ba pare te jàngoo say leçon bëgg examen yow loolu moo tax ne. xaa nga yori ay jindi xanaa. waaw mais yow yaa ngi bëgg am examen yow nga nekk fee bu dee ko jinki yaa ngi tal nekk fii di sañse di charme góor ñi. bu dee góor ñaa ngi nekk fii di ndoxaananteeg di génne def yoon waaw te mbaa liggéey yooyu sa jàng du dugg. mais képp koo xam daal jàng bu wér. après ngay def concours bu mu mënta doon nag. même concours du wàññi si boppam. demal si nit ku sell ku gëm yàlla. teg tànkam si sunna sharia. ku mel ni si Ahmad Tidiane Niang. wala sëriñ su baax si macha allah ma jàkkaarloo ak ñoom. macha allah ni daal di la bindal yaasin suratul yaasin lañ lay bindal. baada kulli ay mu bindi ay boobu nekk si suratul waaqia. wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika al muqarrabuun. wallaahi waaw loolu bind ba yaasin jeex benn yaasin képp nag lay nekk dong rek. soo neexee nag mën nga kaa photocopie tamit ndax nit ñi dañ taayal tamit. dëgg la benn bi nag yow ngay def saafara si boppam. mais nag si ki ngay dem si boppam nag moom si boppam daf lay si jàngal suratul yaasin 41. kon xam na kon dafay laaj ku seetlu. macha allah Oustaz nee na yëpp dal na ci kaw. yow ba da nga sax xami lincam niñ koy waxee. macha allah. waaw moom daal. macha allah li moom ku ko mës ku ma bu dee man boog ku ma ko mës a defal moom wax dëgg fa yàlla. am na daawaati jég na du daaw du leen. ndax man du ma sëriñ moom damaa ñëw tey def tabarukan rek. macha allah man moom noo nga daara la. boo dul sëriñ kuy sëriñ. si téere mag ñi rek. léegi daal kon buñ ko tënkee mooy. da ngay bind da nga dem si ko sell bind mu bind la surtout yaasin. yaasin ngay bind benn yoon. aaye ba mu jot mu daal di bind. wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika muqarrabuun. da nga dem si ko sell nag mu daal di la ko bindal su bindee ba noppi daal di tim këyit bu sell bi macha allah. daal di la si jàng surtout yaasin 41. jàngin bu teey nag te dal nag. bu teey te dal nag ànd ak tajwid nag. ak tamit teewlu maanaam macha allah xam na kon ku baax la mën a nekk. kooku nag moo la koy jàng na daal di la jox macha allah saafara si nga naan si sangu si. macha soo demee moom. lépp loo xamante ne daf lay jéem a jaxaseeg. wala mu lay jéem a yaakaar ngay jéem a perturbé. yaa moom loolu la njëkk di ni sew. ba pare macha allah tamit soo jàngee di moom. sa kër moom ku gis rek noté moom. yow de naxoo kenn. waaw ku gis noté. waxoo ku jàng am ku jàngul am. waaw macha allah jàng nag moo si njëkk di. ku lu seen solo la ma ni naxoo kenn. léegi nag moom baaxee leen dara wala après mooy dindi wàllu feebar mu doon njëkk a wax. moo yii ni si maam suyuut yi. moo ko jàngale. si ki nga xamante ne da ngaa bëgg feebar daw la wala ki nga xam da ngaa bëgg di tane. Cheikh Seydi Hadji Malick tamit ni na tamit si yenn te si diwaanam bi. mooy di yii nii si boppam ku ko dee def. feebar moom dafa lay yomb. waaye ku ko moytu nag. feebar moom mën ngaa dund ba dee moom te doo feebar mooy di ni bëri looy naan xaaju guddi. nga bëri looy naan xaaju guddi. waaw tëdd ba guddi rek jug di naan. ku koy def loolu ko dee def macha allah xam nga daal mais feebar moom dina la yomb. feebar daf lay yomb. ak bëri looy sëy si boppam. waaw loolu tamit baaxul tamit. koy wax ci kaw sëy. waaw bëri nee na sëy bi waaye nee na sëy bi wax ko ci kaw. kuy bëri looy sëy. ku bëri looy sëy si wér ko la yomb. am naa benn téere tamit bu jàng tamit waaw tey bu jàng si wàllu sëy mu ni. am na ñoo xam ne di sëy ay position yoo xamante ni baaxul. mooy di sooy sëy di jaaxal si boppam. loolu ku la xool di dem yow da ngay foog ni yow yaa ngi wér mais yow wéroo. te bala nga si xam dara demal ba xaw a nekk mag sa ndigli mooy njëkk a cam. Allah yàlla xam nga sa ndigli mooy njëkk a yàqu si boppam sëgg di julli dootoo ko mën a di. te da ngay gàtt fan. wala di sëy di tëddee ndeyjoor wala càmmoñ. loolu baaxul nee na sax sëy di jaaxaan lu si gën a bon. mooy dini nee na sa sperme suy génn. lenn li mooy génn mais lenn li dafay des. su waa lenn loo des nag day jur ay jàngoor si biir. te ban position moo baax. sooy position bu baax bu imaam Suyuti indi daal mooy dini ku jigéen ki ku góor ki moo war a féetu gaw ku jigéen ki. ku jigéen ki tamit su tey dem lay yëkkati. ñaay tànkale am daal sëñ Maguette Diop de jàngale woon na ko. waaw kay ku jigéen kay jaaxaat nii. macha allah góor nekk si kaw macha allah kon nag daal waa xaw a rusa. déedéet loolu dañuy jàng. troisième bi daal mooy di ni néewul nelaw guddi ak bëri nelaw bëccëg. loolu baaxul loolu ko dee def moom. feebar bopp la lay indil. feebaru gaaw a naax ba pare tamit loo jàpp day dem. benn tamit lekk te xiifoo loolu baaxul la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax jàngale na ko. ndax noo
xawmun laa naqula xataa na waaw wa iza akalnaa la nashba si naa wax na loolu ñun duñu feebar ndax ñun duñ lekk lu dul dañoo xiif ba pare tamit suñu lekkee tamit balaa ñuy rek ñu yëkkati si ndoxo juróomeel bu ko jeexal mooy jaxase lekk si kaw lekk yow nga lekk nga cere saw ni léegi nga foppal damaa di lekkaat ay dëxin nag ay laaf ay yu kenn xam yu bokkul xanaa ñangeen mi ngay wax waaw kay juróom yi daal képp ku ko moytul macha allah di nga gudd fan yi am wér-gu-yaram mais nag képp ko dee def moom gàtt fan moom macha allah kon ne man ëppoon naa bañ a dégg ñangeen wallaay wallaay moom amul samul daal da ngay jaar ci dëgg la wallaay baykat tey moom macha allah xam ngeen gis nga boobu ba léegi man nangu maa wax parce que tey ñi nekk ci studio moom amoon nañu les 3 mousquetaires te moom defe naa les 4 mousquetaires la ñu am tey macha allah muy loo xam ne tey xam naa ñëpp kontaan nañ ku mel ni Cheikh Diouf bu wookaam tey xam naa ne mu ngi fecc tey kontaan na moom émission bu neexee rek day bëgg ku mel ni suñu mbokk Adama Cissé moom tamit vraiment te moom kontaan nañu bu baax yàlla dolli sutura yàlla yokk xam-xam bi te ni ko sëñ Cheikh waxe ay xale yu ndaw ñoo fi nekk waaw mais gis ngeen tey li fi génn yàlla dolli sutura gis nga Mouhamed yow moom daw nga war a bàyyi parce que fii sa place yaa fi daan toog gis nga tey ni nga ko organisé man moom sëñ Cheikh malgré moom moo tax may toog fii mais gis nga tey ni nga ko doxalee noonu lañ ko soxlaa ku nekk ak sa fonction da ngay bàyyi daw di ñëw toog fii man lii la ma xaw a toog sa wet sax di xaw a jàngale dégg nga del toog dégg nga fii sa place la bàyyil daw fii yaa ko moom kon donc ñu ngi kontaan bu baax lépp jaar na yoon xam naa ma say war na ñëw léegi parce que ñi ci biti aussi war nañu bokk ci émission bi ñu ubbi téléphone yi ci kanam tuuti am naa ñu bàyyi Mouhamed nga kii après ma say ñëw ubbi téléphone yi ñu tàmbali incha allah d'accord Baye macha allah dañuy wax beccum liir bis bu neexee ndey jaatee ci mbagg ya ñoom ñi di suñu ay kilifa lu ñu am ci formation bu baax ñoom la lépp lu ñu wax mu jub ñoom ñoo ñu ko formé de pour yàlla xewalee ñu ko lépp luñ juum nag wax dëgg yàlla suñu formation moom a tagul ñu comprendre ko noonu mais macha allah ñoom kenn du ñoom ay mag la yoo xam ne seen macha allah dund bu am njëriñ la taxaw gi ñuy taxaw doomu aadama yi taxaw gu am njëriñ la wax dëgg yàlla doon naa rek ci dund goo xam ne dund naa ko ba mu jeex te xaw ma leen ñoom moom muy Baye Kalidou Gaye mii ak wëlëreem bi imam Cheikh Tidiane Niang nga xam ne suñu lépp la macha allah waa baax na léegi xam naa comme incha allah ligne bi ubbeeguñ ko xam naa ne nes tuuti rek du yàgg incha allah bi moom damay li ñuy wax rek question ouverte la am na may bëgg bàyyi kenn ku si nekk sa biir xol nga ubbi ko nga xam ne loo xam ne yow yéene nga ko ki ñuy déglu tey jii wax dëgg yàlla secret boo xam ne yéene nga ko rek nga yëkkati ak ci lu mu mën ci doon nag xam nga sànq ba léegi maa ngi topp logique jóge ci cat jóge ci xaalis bi ubbite bi dem ci cat bi feebar yi ak yu demee noonu mais bii yoon moom seen xol laa bëgg ngeen ubbi ko rek lu ci waay yéene nga ni yow mi may déglu may naa la lii ta buur yàlla tax macha allah oustaz Fallou Diouf bismillah ñëwal ñu waaw Seydina Mouhamed ñu wax ci ñi nga xam dañuy jaay di yëngu si njaay